léegi sama gars yi yàlla def na li moo def nii la foo nii la foo nii la léegi nag ñoo ngi jéem a concentré wu ñëpp nag moo tax ñëpp nag ñoo tax ma la wax quoi jéem a concentré wu si li nga xamante ne moo nekk suñu kanam destin Sénégal bi nga xamante ne dañu ko war a jouer le 25 février loolu tamit ñu bàyyi si xel concentré wu si amaana nag lii élimination la rek garaawul bon po moo demee noonu football moo demee noonu léegi nag le reste mooy ñu concentré wu waajal suñu campagne bi ñëpp nag wala def farata gi ñu jëm a ñaan yàlla destin Sénégal bi nekk suñu kanam ñu koy jouer le 25 février yàlla may ñu si ndam Sénégal am ndam incha allahu rabbi te noonu laa demee sax man këpp na ma gëmoon waaw incha allah le destin du Sénégal ce jour le 25 février 2024 nañ sant yàlla dégg ngeen nañu sant yàlla rek mbégte gi nekk si kanam moo dàq incha allah nañu sant yàlla bu baax yàlla baax na incha allah